parcelle. nee na nga ragal jigéen ñi jàmm gën de. déedéet ragal jamais. maa leen tuwo sama lañ jógee ñëw fii. jàmm nga est-ce que loolu wóor na. jàmm gën lañ jógee ñëw fii. ay lay la nga ne. du yaay ragal. du yaay ragal. ragal du ñëw fii. du ñu ragal du ñëw fii. gis nañ Siteu di bëri ki nga xam ne mooy Modou Lo en tant que yow mi nga xam ne jàmm nga dëkk ak nan nga waajalee combat bi maanaam est-ce que doo ko dundal li nga xam mooy risque. non du risque ñun pare nañ. du ñu ragal bu ñu nekkoon ragal duñ jógee foofu di ñëw fii ñun pare nañ fépp pare moo tax ñu ñëw toog fii di xaar Modou. te gis nañ ki nga xam mooy Siteu ba mu dalee dem Dionewar ba léegi ngemam laalagul suuf te ak nan nga waajal ki nga xam mooy. non bii lay waajee. bi pare na na fi ne nii day laal suuf jarul woon miy dem jarul woon miy jéggi ndox te xam ne lii la bëgg a jël mais du ko jël. lu tax loolu dafa teg mais du ko jël. wala nga teg. mais da koy dégg mais du ko jël da kaa antanul. xale la damagul fenn. fekkee bëre. mënul bëre. donc foo teg la Siteu mënul bëre. ambiance la man ambiance feesal stade ambiance feesal stade mais leneen lu ci def mënu ci dara. mais waa parcelle ku dégg waa parcelle ba pare dégg li nga xam mooy mobilisation tey ngeen bëre Siteu noonu na la waaj a bés. ñun duñu waajal Siteu parce que Siteu moo nekk ci xale bu ndaw boo xam ne day doog a ñëw si ñun duñ ko waajal bu doon keneen ak keneen ñu ne waa mais Siteu xale la jaru ñuy nekk di sonn di pare dañuy taxaw xaar ko mu ñëw ñu bëre bi daal ko dem ñibbi. maa ngi dégg dagal bopp bi waaye am na ñu mu war a dagg ay boppam ay ñoom pimpi dof yooyu noonu ñooñu la war a jël dagg seeni bopp ñooñu dof yooyu la war a jël dagg seeni bopp ñooñu wéruñu. yaa may xool bu baax. maa lay gis. Modou Lo. Siteu. laa la wax. Modou Lo ay bàyyam. waaw déggoo lu ma la Siteu laa la wax. waaw. am mooy bàyyam. mais da ngeen a sedd dem Dionewar. déggoo lu ma la Modou Lo ay bàyyam. déggoo lu ma la de. Siteu laa la wax. Modou Lo ay bàyyam. Modou Lo ay bàyyam. déggoo lu ma la de. Modou Lo nee na leen fii lay teetal étape dimanche xool leen bu baax a baax. mel ni galaaj da leen naa jàpp ba léegi galaaj Dionewar. non. mel ni galaaj Dionewar da leen naa jàpp. non déggoo lu ma la de. ñun ñooy. déggoo nga ne. lamb ji yëpp si galaaj la ko teg mais muuru galaaj du ko daan. da nga foo teg lool. Siteu mënta ab Ama Baldé galaaj mënta ab Boy Niang galaaj. waaw Dionewar la nekk de Dionewar xam nga Dionewar yow. moomuñu ko Dionewar moomu ko. Laay Njombur fan la dëkk. nga ne Laay Njombur fan la dëkk. Laay Njombur. waaw xam nga Laay Njombur bi ànd ak Modou Lo. Dionewar la dëkk Dionewar Siteu amulee fa Modou Lo dara. foo teg loolu yow. waaye ñi may àndal dëkk Dionewar ñi moom Dionewar ñun ñoo moom àdduna. mais Siteu bu mu dalee li nga xam mooy di ngemboo li nga xam mooy Dionewar di defee open press ba léegi ngembam laalagul suuf. waaye kan la fi daan. kum ci daan fi daan ngay bëri. kan ak kan la. fi daan ngay bëri. daan na la dëgër. daan na la dëgër. en tout cas arbitre joxe. dafa la laaj ndax daan na la dëgër. arbitre daal moo joxe victoire. kan moo am victoire. ba léegi ngembam laalul suuf de. waaw mais kan la fi daan. kan la fi daan. kan la fi daan laa la laaj. ba en tout cas daal déggoo ma ne ngembam laalagul suuf. maanaam ñun ñoo daan maanaam kii ub làmb muy Eumeu Sène. teg si Boy Niang teg si Ama. Siteu maanaam lambam yëpp ñaari mbër nga man ne Siteu moom la fi daan muy Papa Sow ak kii Sarko jeena beneen champion bu Siteu daan amul. kon baax ba yaa ngi xalaat li nga xam mooy baax. koo daan guy geeg Sa Thiès ñëpp. Siteu du champion ñoo ko man fuuf. Siteu booy Modou Lo saa ko man. daan na Papa Sow de. Siteu bu ñu ko tegaleen fii mbapat ay ñoom Petit Lo Sey Jàmbaar Siteu mënu leen a daan. ay Sey Jàmbaar Petit Lo. yaa wax loolu de. Siteu mënu leen a daan. waxuma yaa wax loolu de ay góor a soq. Siteu bàyyi naa dugg parcelle. baax na yow. ñoo ko man dimanche soreetul de. dimanche soreetul te dinañ gisante isaat. waaw fii représenté parcelle bi nii. isa moo deseluñ dara. day dem séeni day tàpp rek dem ana gaay nii. waaw day tàpp tuxu day tàpp rek tuxu billaahi wala taalaay. moo gaay du ay morom. ndax loolu foo teg loolu. mais parce que moo mën moo ëpp doole moo gën a féete xale moo ëpp énergie moo ëpp hygiène de vie moo mën lépp Modou moo mën lépp. mais diggante bëre xale ak mag la de. du xale ak mag de maanaam ñëpp benn génération bi la. daa fekk ne kii daal ñu ko bëri rek mais dama ne la bu ñëwee rungum ndaje ñoom ñaar da nga xam ko moo mën ko moo ëpp doole ko moo gën a nekk xale. affaire bi xale du ay âgé xale ci yaram la hygiène de vie mooy xale moo dafa am loolu noonu yàlla ko yàlla dafa jàmm rek moom. wàllu mystique. lu gis xam ne ki nga xam mooy Modou Lo maanaam takkatul te Siteu te ba mu dalee dem Dionewar ba léegi gis na dafa efficace. emballé ak galaaj la ko tegoon Boy Niang ci galaaj la ko tegoon amul lu mu génnewu ci galaaj def nañ ko mais bërë boobu noonu mi Modou Lo kooku ay galaaj dam ko kooku ay galaaj jàpp ko. alxuraan lay sàng dafa set boo setee sell kii mënu ci dara da ngay sonné mais yàlla nga àndal. mbaa yaa ngi xaar vaar. vaaru lan.
vaar bés ba vaar du am. non Diop vaar du am de. waaw Modou xarañ nga loolu ndaam siré la. yaa ko wax de. kii noonu ndaam siré la loolu ndaam siré. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.